بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngi santaat borom bi tabaraka wa taala yi desiwaat jotaay yi nga xam ne dañ ciy waxtaane weeru koor ak atte yi. mu mel ne tey ji moo war a nekk jotaayu ñaar fukkeel bi, mooy numéro 20 ci ay mbir yoo xam ne lenn ci nit ñi dañuy jàpp ne day yàq koor. dana yàlla maanaam mbir yooyu ñu topp ko, wax yi nga xam ne moom la ci waroom xam-xam yi wax di ko sukkandikoo ci waroom xam-xam yi mazhabu imam Malik, te lépp di dëppoo ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yooyu lañu fas yéene leeral ci jotaay yi ci suñu kanam, di wax rek ne bokk na ci mbir yi nga xam ne du yàq koor mooy nàmpatal. ak wuute am na ci borom xam-xam waaye li nga xamante ni mooy li gën a siiw te masabu Imam Maalik ci la bokk, dañuy jàpp ne jëmmi nàmpatal du yàq koor. loolu nag mooy deret ju dee joo xam ne dafay bàyyeekoo ci yaramu doomu aadama. loolu pañ mu yàgg la moo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jëfandikoo. ba demee YouTube boo ko tàppee dañ la indil niñ koy defee. am na ay borom xam-xam yu wax ay njariñ yu bari yoo xam ne wax nañ ne mi ngi ci wàllu wér gi yaram yu bari yoo xam ne tudd nañ ko ci ay njariñam, waaye rek ci tënk rek ñu xam ne jëmmi nàmputal ci boppam bëccëgu weer koor, wax yi nga xam ne mooy li gën a dëgër, dañuy wax ne du yàq koor. donte am na ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne day yàq koor. du yàq koor moom jëmmi nàmputal du yàq koor. sax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko te fekk dafa wooroon, wala xadis bi wér la boo xam ne wala ci Sahih Bukhari da nga ci fekk. am na nag yeneen ahadis yoo xam ne dafa rot di ko tere, waaye xadis yooyu boroom xam-xam yi dañoo wax ne yooyu dañ ko folli, maanaam lu ñu folli la. nga xam ne la ci sunna am nañu tëddaan naasix ak mansuux. ba bokk ci ahadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax leneen ginnaaw ba, mooy day wax lenn ginnaaw mu waxaat leneen loo xam ne dafay folli wax ju njëkk ja. loolu ku dem ci sunna da nga gis yu bëree bëri yoo xam ne day faral tàbbi. am na sax ñu wax ne maanaam jëmmi ahadis yooyu noonu di tere dafay ihtimaal ne xëy na Yonent bi da koy bañ loo aji woor ji ngir ragal mu tàbbi ci bu ko jëfandikoo mën na koo néewal doole ci bëccëgu weer koor. ba tax ne leen ay borom xam dañuy gis ne loolu dañ koo sib ci bëccëgu weer koor, ndax mën naa néewal kàttan aji woor ji. naka noonu moo tax am na ay borom xam-xam yu wax ne maanaam jëmmi maye deret day yàq koor. am na ay borom xam-xam yu wax loolu, ndax dañuy wax ne nit ki bu ko defee dafa koy néewal doole ci bëccëgu weer koor. ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ni day yàq koor. ala kulli xaal ni ay borom xam-xam ñoo ko wax. waaye rek li ñu itteel ci point bi nii mooy jëmmi nàmputal ci boppam, li gën a dëgër ci mazhabu imam Malik dañuy wax ne du yàq koor. bokk na ci mbir yi nga xam ne moom ba léegi du yàq koor mooy jëw. nit ki nga xam ne dafa jëw nit masalan jàpp ne rek kooram da ko war a baamuwaat. bu dee nag ci chariatul islam dañuy wax ne ki jëw nit kooku nag duñ ko wax ne sa koor gi maanaam da nga koy baamu. dafa am lu ñu tuddee wér ak nangu, waaye nag manees naa wax ni yool bi mën naa wàññeeku. mooy yool kool bi, yool bi mën naa wàññeeku, ndax waxoon nañ ci ginnaaw ne bokk na ci sunna yi mooy nit ki fegu, mooy mu feg ci làmmiñam ni ci wax lépp loo xam ne du aw yiw, mooy lépp loo xam ne daa safaan da cee nekk. loolu dafa bokk ci mbir yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. ndax noonu tamit jëw dafa bokk ci yi nga xam ne sharia da koo ŋàññi
borom bi andi ko ci alquran sunna ñëw ci ay ahadis yu bari yoo xam ne dafay wax ne jëw ci boppam dafa nekk lu bon loo xamante ni ci bàkkaar yi la bokk ba tax na aji woor ji dañuy sàkk ci moom mu bàyyi lu nuur loolu donte maanaam dañ koo tere nag ci waxtu yi ne waaye rawatina ci weer koor sax na ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku bàyyiwul wax lu dul noonu maanaam wax yoo xam ne ay safaan la wax yoo xam ne daal dafa dàqonte yiw wala nga koy jëfee nee na yàlla amul aajo ci bàyyi lekkam nga ak naan nga man lam yada xawla suuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamuhu wa sharaabuhu loolu xadis la boo xam ne sahih Buxaari yi wala danga ci fekk xadis boobu Abu Daawud tamit génne na ko bokk na ci mbir yi nga xam ne du yàq koor mooy ay taflit wala ay xaaxndiku yoo xam ne nit ki da koy balamtiku ci gimiñam donte moo ko tey dañuy wax ne du yàq koor waaye dañuy wax ne nag li gën a yey ci nit ki mooy xaaxndiku yi su fekkee mën na koo sànni mu génne ko mooy li nga xam ne mooy li gën su fekkee da ko ballamtiku su war dañuy wax ne kooku ñaawal na waaye nag dara du ko ca fekk mooy kooram yàquwul ndax yooyu dañoo wax ne duñ ko jàppe ñam duñ ko jàppe naan bokk ci mbir yi nga xam ne dañ koy jéggale ndax noonu nit ki nga xam ne xëy na dafa am feebar ci bëñam léeg-léeg da toog ba ci ak di sentir ne bëñ yi day am deret joo xam ne day faral di sotteeku maanaam ci bëñ yi wala day faral di gaar nit ñi ay tuuti deret yoo xam ne dafay génn maanaam ci bëñ yi muy sentir ne mi ngi ñëw ci gémmiñam gi yooyu wala loolu borom xam-xam yi dañuy wax ne moom it ba léegi du yàq koor détails yooyu nag boo demee ci Mawaahibul Jalil ca juzu 2 ba page 427 ënd na ci ay détails yu bari yoo xam ne borom xam-xam yi mësab bi dañuy wax ne loolu du yàq koor bokk na ci mbir yi nga xam ne moom ba léegi du yàq koor mooy weñ wala yoowoo xam ne dafa dugg ci gimiñu doomu aadama wala sax dafa jaare fenn ci bakkan bi waaye daal dugg na ci gimiñu ba àgg ci ak putam moom it ba léegi dañuy wax ne du yàq koor ndax dafa bokk ci mbir yi nga xam ne maanaam feggu ci moom yombul sax na ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu am na koo xam ne loolu gaaroon na ko maanaam weñ bu tàbbi ba àgg ci ak putam te fekk dafa wooroon waaye dafa wax ne kooku day dëgut mooy kooram daal yàquwul loolu sax na ci Sahih Bukhari ndak Fathul Bari juzu 5 page 557 bu dee ci fekk wax yooyu noonu moom Ibnu Abbas ba tax na ñaari boo xam ne wax ne jëmmi weñ wala yoo xam ne dafa dugg ci gémmiñu doomu aadama ba àgg ci ak putam loolu dañuy wax ne du yàq koor bokk na ci mbir yi nga xam ne ba léegi du yàq koor mooy poussière boo xam ne nit ki dafay génn masalan ci mbedd mi dox poussière bi di dugg ci gémmiñam wala mu jaare ci bakkan yi sax ba àgg ci ak putam ndax dafa bokk ci yi nga xam ne maanaam moytuñu ko nekkul lu yomb te it nit ñi wax di yàlla dañuy génn di dox dañuy aajowoo maanaam di dox nag ci yoon yi poussière yooyu nga xam ne nit ki mi ngi koy noyyu loolu dañuy wax ne du yàq koor wala poussière bi nga xam ne kii liggéey masalan ci ab bërëb wala sax koo xam ne dafay liggéey masalan foo xam ne dafa am fëriñ wala foo xam ne dafa am sunguf masalan ki nga xam ne dafa yor machine wal di liggéey wala ki nga xam ne dafa nekk ci marché ba di nattaka peese wala ki liggéey ci ciment wala sax peinturekat bi nga xam ne dafay jëfandikoo laçon yooyu ay mbir la yoo xam ne wala ki nekk ci boulangerie ba yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ci dañuy wax ne yooyu du yàq koor ndax dafa bokk ci mbir yi nga xam ne nit ñi dañ koy soxlawoo di ci liggéey te it wax dëgg yàlla mënee su ko moytu wala nekkul lu yomb ba tax dañuy wax ne du yàq koor ndax noonu bokk na ci mbir yi nga xam ne moom du yàq koor ki nga xam ne dafa am ay gaañu masalan ci yaram wi moo xam ci biir bi la moo xam ci dënd bi la moo xam ci digg ginnaaw gi la waaye ci yaram wi daal am na ay gaañu dem na fañ koy faje ñu tafal ko loo xam ne masalan lu koy saafara la loolu moom it ba léegi dañuy wax ne du yàq koor donte ci biir bi la ko sax taf
lu mu ci mën doon rek dañuy wax ne du yàq koor. bokk na ci mbir yi nga xam ne mooy ba léegi du yàq koor mooy ki nga xam ne dafa dem ci dentiste mu jox ko loo xam ne xëy na dañ koy galaxndiku yàbbi loolu bu faral di dem ci ñoom da ngay gis ne dañ koy jox ay nit loolu mooy ba léegi dañuy wax ne du yàq koor nga xam ne ci xeeti saafara yi ci la bokk maanaam ci saafara maanaam ay métti ci bañ ak yu mel noonu loolu moom it ba léegi dañuy wax ne du yàq koor waaye nag su àggut ci ak putam waaye su fekkee dafa jàll ba àgg ci kii su waa ba léegi borom xam-xam dañuy wax ne kooram yàqu na su boobaa day war ci moom mu fay rek. kon mbokk yi loolu yooyu ay mbir la yoo xam ne day faral di gaar ba tax na ñaari borom xam-xam dañ koy faral di tudd ci téere yi di wax ne du yàq koor kon ñuy taxafu ba suba jàmm incha allahu taala ak yenn mbir yi nga xam ne du yàq koor. subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.